tey mu ne tey mu ne tey mu ne ya tey mu ne tey mu ne ya. jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi dikkaat naa fi ci Baol Média ci seen émission tey mu neex ki leen koy defal mooy Sister Awa fii ci Baol Média tey nag dañuy waxtaan ci li nga xam ne rek mooy sëy ndax ñun toujours rek ci sëy la ñuy waxtaanee maa ngi nuyu ñëpp tey nag li may waxtaanee mooy sama mbokku jigéen ñi ba tey lépp rek jëm ci biir néegu sëy émission bi nga xamante ne mooy tey mu neex tey dañuy waxtaanee mooy ci lekk yi tey ci lañ bëgg a waxtaan sama mbokku jigéen ñi lekk yi nga xamante ne nii ñu ngi koy jox suñu borom kër yi ana yan lekk lañ war a jox suñu borom kër yi ñu koy lekk ndax fii dañoo gis ne jigéen ñu bari amuñu temps pour togg bu baax def ko seen borom kër parce que li ñu tal mooy dem ci natt bi ak yeneen yoo xamante ne nii moo leen di gën a ñor pour xool lu seen borom kër yi di lekk te jigéen dafa war a xool bu baax a baax li nga xamante ne nii borom këram da koy soxla di ko lekk muy jëm ci li nga xam ne mooy biiram te aussi tamit biir kàmbu la lépp luñ ciy dugal rek dañ ko war a xool bu baax a baax di ci bàyyi xel bu baax a baax kon nag mbokk soxna yi ñoom laay waxal ndax tey dañoo gis ne fii tey jigéen ñu baree bari tey sa yow sa borom kër day wàcce donc man koo war a tegal palaat boo xamante ne nii mention spéciale lay doon doo koy lekk dana chéri bii de moom kontaan naa ci mais doo ko def mbaxal ngay togg soo ko toggee teg ko foofu sa borom kër ñëwee fekk mbaxal ma seen guyu alors que nga war ko mën a jël dem tàngal ko jox ko doo ko sax tàngalal dangay ñëw joxe ko noonu te loolu noonu ñu war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax tey jii soo toggee lu mel ni ñaari cin parce que ñaari cin bari na ay façon tey nga togg lu mel ne maafe war ko jox sa borom kër maafe boobu ku ne xam ne maafe dafa tàng dafa am li nga xam ne mooy gerte am diwlin bu ko sa borom kër lekkee ba pare dafa am lu muy laaj laajul soow laajul yenn jus yi defaral ko sa benn sirik bu oyof rek ñëw tegal ko mu naan loolu day am solo bu dee dangaa togg sa ceebu jën bu fatu taraj bu baax defaral sa lëwal ak sa deuxième bu baax parce que warga dafa am solo dafa am ay ferñeent yoo xamante ni moo ci nekk boo ko dee naan fu mu fekk diwlin bi rek daf koy raxas ba mu set du am benn problème kon tey ci lekk yi dañuy waxtaan ak yéen ñu xool bu dee yaasa am na lu mu war a àndal bu dee domadaa am na lu mu war a àndal palaatu ñaari cin bu mu mën a doon ak ceebu jën bu mu war a doon am na bu mu war a àndal macha allah jus yu baax yaa ngi ci mais nag jus yi nga xamante ne nii moom la ñuy jaay ci marché bi képp koo xam ne yaa ngi koy defaral sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeel jus yi nga xam ne 100 francs lay jar fukki dërëm nga def ci liitaru ndox waxuñu loolu de jus yu baax yaa ngi fi lu mel ne buy dafa am solo am ay ferñeent bisaab dafa am solo am ay ferñeent yooyu yëpp macha allah mi ngi fi bisaab bu weex bi dafa neex jus boo bëgg a dee yooyu yëpp mi ngi fi mais boo taayalee ana nag nga koy defaree parce que loolu dafa laaj nga tàng nga jël mais sa borom kër sang la danga ko war a jaam xool lépp lu nga xamante nii soo ko defaree mu lekk ko biiram fees lépp tegu ci set ndax biir kàmb la lépp doo ciy def rek war nga koo mën a xoolaat bu baax a baax kon nañu góorgóorluwaat ci togg yi nga xamante ni dañ koy togg di ko jox suñu borom kër yi dañ ko xoolaat bu baax a baax da damay wax ne sa borom kër dangaa war a mën a vee ci moom jëlal sa temps ci moom bul bañ a jël sa temps ci sa borom kër parce que moom moo la jëlee sa kër ndey ak sa kër baay kon sama mbokku jigéen damaa bëgg ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci suñu borom kër yi xam ne ñoom lañ fi am ginnaaw buñ bàyyee ñëpp ñëw ñoom ñooy ndey ñoom ñooy baay ñoom ñooy lépp macha allah kon nañu gën a góorgóorluwaat yow de chaque jour del togg plat boo xam ne heure bu ko sa borom kër lekkee macha allah plat yu bari yi nekk même basante dafa am solo sama mbokk yow yi nga xam ne ñi ngi Italie ñoom xam nañ li may wax ci basante dañ koy togg di ko saaf comme neexee tey ji plat basante mën naa la ko toggal noo xam ne moo la ko tàjjee danga naan lii de basante te ñu baree bari xam te basante nekk loo xam ne tey nii lu baax ci góor la te sama mbokk jigéen ñu bari xamuñu ko basante bi lu mu mënul amul nañ koy utiliser moom basante lu am solo la du ñu mën boobu boo xamante ni lu am solo la mosoon naa cee togg benn plat bu ñuy wax malfouf ba léegi malfouf boobu dañ ma koy laaj jigéen ñu bari naan ma soxna Awa ñun xamuñu lan mooy malfouf kon toujours rek jigéen war na yi mën a gëstu te man malfouf boobu bi ma koy togg xel la rek ak xalaat togg xel la ak xalaat ma togg basante bi ba mu baax ma jël sama plat tuddee ko malfouf nga xam ne loolu man sama xalaatu bopp la kon toujours rek jigéen war naa mën di gëstu sama benn xarit mu ne man plat boobu maa ngi koy doog a dégg ma ne ko waa jigéen dafa war a bari rokk war a bari kàmb comme jinax xajam comme suuf fuñ ko fëgg rek moo mën a faa dem kon loolu la ñuy soxla ci jigéen julli ñu war a mën a góorgóorluwaat bu baax a baax parce que damay wax ne guddi nañ bàyyi tamit ñam bu diis bi ñuy jox suñu borom kër yi
ñam bu diis bi doo ko jox góor da koy diisal amul importance nañ xool lekk bu oyof ñu jox ko suñu borom kër yi lu mel ne salade bi oyof na te du la déranger mais guddi gi li fi gën mooy jën moo gën foofu sax yàpp bi yëfu bi ñuy fiiri macha allah mi ngi fi del dem ci marché bi nga wut sa jën bu baax soo ñëwee nga lakk ko bu ko saaf ci diwlin parce que ku ne xam ne diwlin bu bari baaxul bu ko saaf ci diwlin bi na nga ko lakk rek wut sa tuuti jinjeer ak sa tuuti naana ak sa tuuti citron nga koy lakk noonu mariner ko ba mu baax te ku ne xam ne ne jinjeer dafa am solo ci góor sama mbokku jigéen ñi xam nañ bu baax a baax macha allah fi may waxee jinjeer am na solo yéen a ma gën a xam kon na yooyu yëpp nañ koy utiliser bu baax a baax dafa nekk yoo xamante ne nii yu am solo la ñu gën a góorgóorluwaat ci xeetu ñam yi jën boobu boo ko joxee sa borom koy mu lekk ba suur nga defal ko sa benn njar bu oyof mu naan macha allah dina tëdd si jàmm dina ànd xel bu dal dina nelaw si jàmm te aussi gis nga sama waajur daana ma wax naan ma góor nayul xol baa seddu gis nga góor bu xolam seddee rek loo ko laaj mu jox la kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax di toppatoo suñu borom kër yi surtout ñam yi plat yi fi nekk bari na macha allah tey seen rubrique tey mu neex lii laa leen indiloon jëm ci wàllu lekk yi beneen yoon ma ñëwaat ci leneen parce que chaque jour rek dañuy ñëw ci benn point ndax ñi ci sëy rek la ñuy waxtaanee ci sëy la ñuy waxtaanee kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax plat yi fi nekk bari na su ma ko doon lim fii ma toog du fi jeex képp koo xam ne rek am nga palaat boo xam ne rek xamoo ko xëy na àdduna mënoo matale lépp nag mais am na lu suñu borom xamale su yoo di contacter rek dinañ la wax incha allah yoon bi ngay jaar parce que nag macha allah jeeg ji bëgg lu baax te xamuñu rek laa fi nekkal ma sister Eva kon nag mbokk yi xarit yi mbégteeg bànneex loolu nag laay am ñëwaat teewaat fii defal leen ko nag tuut naa ci loolu la sama jëmm ci xew ji macha allah lu fi jub rek ñu santee ko suñu borom subhanahu wa taala aussi lu fi dëngit ñoo ngi jéggalu bu baax a baax gis nga ma ñëwaat ci benn affaire yow jigéen del fexe nag bay wayal sa borom kër dee ko wayal di ko taggal ay maamam Guèye Ndioro Ndiaye jaata sa maam yooyu daf koy neex dafa am solo waaw wala bu wéetee moom ne ko nijaay yaay 4-4 ci kaw tali yooyu yëpp dafa am solo ndeysaan sama benn xarit dafa koy fàttali ndeysaan nee na dama toog sama borom kër mu ne ko nijaay vraiment yaay 4-4 ci kaw tali nee na ñu génn noonu ndeysaan di dem rek gis benn 4-4 dem mu ne ma vraiment li nga ma woowee dafa neex xoolal 4-4 bi ni mu déparé nii dem yooyu noonu dafa am solo daf koy neex vraiment ñuy góorgóorlu fexee di leen woowee ay tur yu bari nga xam ne suñu génnee tur bu ñu mën a dégg si mbedd bi du leen jaaxal dañuy xam ne bàyyi nañ ko ci seen biir kër kon jigéen na bari baax tey loolu laa leen indil seen rubrique tey mu neex maa ngi jéggalu bu baax a baax lu fi jub rek ñu santee suñu borom subhanahu wa taala lu fi dëngit ñoo ngi jéggalu xam ne matatik doomu aadama la maa ngi sant ñëpp dama leen di jox di daje ci yeneen numéro ma ñëwaat ak yéen ci seen rubrique tey mu neex merci beaucoup mekk xale ñu tey mu neex tey mu neex tey mu neex tey mu neex tey mu neex